noonu ñu nekk fii grande mosquée de Touba ànd ci ak njabootu Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar yéen a ngi gis li nga xamante ni moom mooy taxawaay bu mag bi nga xamante am nañ ko ñu ànd ci ak xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Cheikh Bintou Fall mi ngi noonu ngeen gis li ko gis xam ni wax dëgg yàlla dafa am solo ndax lii war naa mën a ne njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ngi noonu kooku mooy soxna Soda mu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu ko ñoo ko gisandoo ngeen gis njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi fii ci grande mosquée de Touba ngeen ànd ci ak Yàlla Ngeen TV di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama Serigne Fall yéen a ngi gis kooku noonu Alaaji Bamba la doomi Serigne Cheikh Ibra Dieng moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu ko ñoo ko gisandoo mu doon am solo yéen a ngi gis ñi nga xamante ni waa Ndar Fall yi fii ci fi nga xamante ni moom mooy grande mosquée de Touba mu doon lu am solo di wax rek comme nag yéen a ko gisandoo ñu ànd ci ak Serigne Cheikh Bintou Fall xarifam Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar fii ci Touba yéen a ngi gis noonu kooku mooy Mbaye Lawbe waaw macha allah ak njaboot gi yëpp kooku nag moom kenn doon ko présenté ci kenn ci njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu yéen a ngi gis waa kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yi fii ci grande mosquée de Touba ngeen ànd ci ak Yàlla Ngeen TV Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla fi yàgg loolu te wér ndax nit la koo xamante ni macha allah kenn la te la ca maam sota koy jël muy kenn ci li nga xamante ni moom mooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag ñoo ko gisandoo yéen a ngi gis li nga xamante ni moom mooy waa Ndar Fall li nga xamante ni moom mooy waa kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy Serigne Gounda Fall mu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar li ku ko gis xam ni wax dëgg yàlla kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall l'enfant Babou Mouridina ngañ ma déggeen Demba ak Ñaxaana Njaay kenn du moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar liggéey bu rëy ci li nga xamante ni moom mooy yoon wi nga xamante ni kenn du moom kon nag ñi ngi jaajëfal képp koo xamante ni rek yaa ngi bokk ci njaboot Cheikh Ibrahima Fall mi ngi noonu mu doon lu am solo kon ñoo ko gisandoo waaw yokk ba yokk rek Baye Fall yaa ngi noonu ànd ak Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Talla ngi noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu kon ñoo ko gisandoo ñu ngi noonu di woote nag ca penku ba mi ngi noonu Serigne Cheikh Abdou Fall ngi noonu mu soxna Mame Marème Mbacke mu Serigne Abdoulaye di leerul Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar fi nga xamante ni moom mooy grande mosquée de Touba kon nag lii koo gis xam ni Cheikh Fall kenn du moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar kenn du moom xam ne ni lii ko gis xam ni njaboot Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar bàyyiwul kenn liggéey bi Serigne Cheikh Abdou Fall ngi noonu mu soxna Mame Marème Mbacke mu Serigne Abdoulaye mi ngi noonu leeru Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar fii ci grande mosquée de Touba déguisement bi ko gis xam ne déguisement waa kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar la kii mooy Mame Lamp Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu kon nag ñoo ko gisandoo kenn doonu ko présenté ci kenn di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama Serigne Fall Serigne Cheikh Abdou Fall ngi noonu mu soxna Mame Marème Mbacke mu Serigne Abdou Ahad mi ngi noonu ñu nekk fii direct grande mosquée de Touba njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi ñoo toog nii nekk ci liggéey bi di liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy fii ci grande mosquée de Touba ngeen ànd ci ak Yàlla Ngeen TV kon nag lii moom wax dëgg yàlla kenn waxatu ko di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima Fall mi ngi noonu ngeen gis ñu nekk ci liggéey ba tey ngeen ànd ci ak Yàlla Ngeen Serigne Cheikh Bintou Fall la ngeen noonu xalifam Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir jël liggéey bu am solo teg ko ci loxoom muy ñuy bale li nga xamante ne moom mooy grande mosquée de Touba mi ngi noonu mu doon lu am solo Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir jël liggéey bi dañ leen ko njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mu doon lu am solo mi ngi noonu ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir ñu ànd ci Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu mu doon lu am solo Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir jox ko liggéey bu am solo muy li nga xamante ni ñuy bale li nga xamante ni moom mooy grande mosquée de Touba ngeen ànd ak Yàlla Ngeen TV mu doon lu am solo macha allah kon ñoo ko gisandoo mi ngi noonu ñu wax jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar kenn du moom Serigne Cheikh Bintou Fall la ñu àndal Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar fii ci grande mosquée de Touba ñu nettoyé li nga xam te mooy grande mosquée bi mi ngi noonu ginnaaw bi mu ànd ak li nga xamante ni moom mooy Baye Fall yi liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom mooy fii ci grande mosquée mi ngi noonu di dem ci kër Serigne Touba gi macha allah Serigne Cheikh Bintou Fall gi noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ci liggéey ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir te ñoo ko gisandoo mi ngi noonu Serigne Cheikh Bintou Fall gi noonu ñu rafetlu baax a baax li nga xam te mooy taxawaayam liggéey bi nga xamante ne Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir te na ko ci loxoom ci li nga xamante ne moom mooy ci grande mosquée de Touba mi ngi noonu mu ànd ci njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yëpp ñu nettoyé li nga xamante ne moom mooy grande mosquée de Touba bi mi ngi noonu ngeen gis li nga xamante ne moom mooy Baye Fall yi ginnaaw bi ñu liggéey ba noppi ñu fas yéene dem ci li nga xamante ne moom mooy résidence Cheikhoul Khadim mi ngi noonu macha allah noonu Serigne Cheikh Bintou Fall yàgg fi loolu te wér ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar teg na ko sa loxo muy liggéey li nga xamante ne moom mooy sa maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi noonu ko ñoo ko gisandoo mu doon la am ñoo ngi direct fii grande mosquée de Touba mi ngi noonu ñu nekk fii ci résidence Cheikhoul Khadim ak Serigne Cheikh Bintou Fall
xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir Mbacke mooy dugg si noonu fii ci résidence Cheikhoul Khadim war a dalal ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou fii ci fi nga xamante ne moom mooy grande mosquée de Touba résidence Cheikhoul Khadim la nekk actuellement nii Serigne Cheikh Bintou Fall ngi noonu ak Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacke Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke al Bassir jox ndigal njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi ñu bale li nga xamante ne mooy grande mosquée de Touba mi ngi noonu Serigne Cheikh Bintou mu ànd ak njaboot gi ba noppi mi ngi noonu teew fii ak Serigne Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacke ñu ngi nii fii ci résidence Cheikhoul Khadim mu doon am solo macha allah mi ngi noonu Serigne Cheikh Bintou Fall ngi noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ngeen ànd ci ak Yalla Vision TV fii ci grande mosquée de Touba ñu dugg ci résidence Cheikhoul Khadim mi ngi noonu ko ñoo ko gisandoo macha allah mu doon am solo. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ak njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar yëpp ñu ngi noonu fii ci résidence Cheikhoul Khadim Serigne Modou Fall ngi noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu mu doon am solo macha allah fii ci grande mosquée de Touba. ginnaaw bi Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke ñu bale li nga xamante ne mooy grande mosquée de Touba ba noppi ñu noonu Serigne Bassirou Serigne Abdou Khadir Mbacke mu ngi noonu ci ndigal Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke al Bassir ñu jël liggéey bu am solo teg ko ci loxol njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Abo ñu noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar nekk Serigne Cheikh Bintou bu doon am solo macha allah kon ñoo gisandoo Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacke ñu noonu ñu ànd ak Yalla Vision TV macha allah. Serigne Cheikh Bintou Fall ngi noonu xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall ginnaaw bu liggéey bu am solo ba fii ci grande mosquée de Touba ci ndigal Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke al Bassir bu jël liggéey bi teg ko ci loxol njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi ñu bale nga xam te mooy jumaa ji bu ñu paree ñu dugg ci résidence Cheikhoul Khadim Serigne Bass Abdou Khadir Mbacke parce que ñu ngi ñaanal macha allah. Cheikh Bintou Fall ngi noonu moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bass Abdou Khadir Mbacke ci ndigal Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke al Bassir ñu doxoon digal njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ngir ñu bale li nga xamante mooy grande mosquée de Touba bi ñu noppee ñu agsi fii ci résidence Cheikhoul Khadim Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke al Bassir yàlla na fi yàgg loolu te wér Serigne Bass Abdou Khadir Mbacke ngi noonu fas yéene ñaanal Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di wax ne ndigal li nga xamante ne Serigne Mouhamadou Moustapha da ko joxoon nga yeggee ko muy liggéey bii ñu doon liggéey ci jumaa yi muy doon garwaay bi fu nekkoon ak suuf ak tëjee kara yoo fa nekkoon Serigne moo xam ne ndigal loolu moo ko joxoon mu jógee ci Serigne Mouhamadou nee na mi ngi sant bu baax nag tey ñaan ci barke Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall yow bi nga xam ne yow Serigne bi jaare woon ndigal ci yow sans borom yàggal na fi di ko daal jot ndax daa amul lu ëpp loolu ndigal amul lu ko gën a tawee ci moom kon yow bi ko jot li am neexal moo ko waral digganteem ak yow neexal nag mooy mbooloo ma toog yëpp ak ñoom ñëpp ñu maase di ci am ci liggéey bi ñu ñaan sama bopp yàggal la fi te yàggal Cheikh Mouhamadou Moustapha te yàggal fi ñëw sa Baye Fall gépp nag ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi nee na xolam sedd na sant na bu baax ndax liggéey bi ñu ko doon liggéey loolu daal mel ni dañoo delluwaat mbaax ca daal ndax kenn ku ne xam ne diggante Cheikh Ibrahima Fall ak jumaa ni nga ko àndee Cheikh Mouhamadou Fall ba ci Cheikh Abdou Lahad waaye suñu jàmbaar yi suñu wajur Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall ci biir kër gi ak ci mboolem liggéey ko Serigne Touba yëpp kon bu toogaatee Serigne bi xelam dem ci moom mu sant ko liggéey boobu nee na xolam seet na ci lool mi ngi ñaan nga sëñ bi yàgg ko santaane nga yàgg ko jot bi ñu yàgg koo jëfee te liggéey bi ñu ngi ciy fas nag mboolem daal bi fi nekk yëpp nee na ñu ngi baax ñu ci amee rek ci liggéey bi ñu koy addiré si Modou Abdoulaye Fall di ñaan sama borom jotale ko ci yoon bi ba ñu dolee xéwal foofee mu tëdd ci barke waajuram bi tëdd yow fa nekkal barke maam Cheikh Ibrahima Fall daal bi ñu ngi sàkk ñoom ñëpp nga ñaanal Serigne Cheikh bi mii nga xam ne moom mooy déroulé liggéey bi sama borom yàggal ko ci defal ko wér waaw loolu daal la sëñ boo xam ne nañ koy ci turu sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo leen taxaw
mu jot jox na digal ñu jot daal mu ngi des nag ñoom desee waaye wax jëppoon na loolu ñu tudd baax tey jëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Cheikh Béthio ñu ngi lay nuyu bu baax yaa mboolem sarak yi yaa ngi yëpp te bu ñu tuddee seen daxat ak seen boora suñu champs yi ñu yëpp ak bokk taal bi saa si nga xam di la jot laa cantu Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa rek dafa naa mu yàgg fi loo tax nga def di siyaare suñu mbokk mu teg ñëpp di seen Cheikh Ahmed Tidiane Tall di surtout Cheikh Oumar Fouti nga xam ne di Cheikh Oumar Fouti ak Sëriñ Tuubaa ak dundam soo ñëpp xam nga ko mooy ñuy firnde sama maam Sëriñ Cheikh Moussa moom la ko tudd kon am na fi ko ñu jóge kon suñu Cheikh ñu ngi lay sant liggéey waaye bokk tey ñu ngi ànd di liggéey yëpp di xam ne liggéey moom dafa fa ma daal jiwaay tubaay ñoom ku ci def loolu rek lépp foo naan dugg Sëriñ Tuubaa te yàlla def lay damay bari lu ma xam ci yoon bi biñ lay jox liggéey taxawu ma xam taxawal suñu wàllu bii di waay kon loolu xëy na si ñoom daal ma xamal naa waaye suñu wàllu taxawal bii di waay dinaa ko daal di wax kon nag ñu ngi lay sant bu baax ndax yàlla def na moom suñu wàllu ci woon man la si Moussa bu jigéen ci moom mooy ko ndigal tawax bi ma fekk ko ca boobu maa ngi ne lool waaye bu seetlu kawe na lool ndax mbégteem ci àll nga ne ko war a xaar bu ci lool ba jox ci ñi nga tàmbalee dafa yàlla woon bàyyi ko gannaaw bi it ngeen def sa taxawaay yow sëkk ba liggéey bi ak rek ngeen jébbal ko sëñ bi loolu nag ba léegi wàcc na ndax ndigal dafa tiifoo ci yéen dafa sës ndax yéen amul réew mi la mënul noppal waaye yéen bàyyi xaar bu dégg ci yéen ci liggéey bi mu jeex rek ndax liggéey bi jëm ci dinaa toog soxla bi ko may la woon xëy na xam soxla aju ma mosul ci gën a waaye fa saasa rek nee na ndigal moom ba xa sees ci saasa lañ ko def ndax jàpp moom dara ba laaj tey ndax liggéey bi daa bëri waaye seen dossier bi seen taxawaay bëtu kenn waaye ñii dañ ñaanal yow bi nga xam yaa nekk ci boppu jumaa bi te jiitoo dafa boo jiitoo te dox na nga war a dox rek ñu topp si gannaaw ñëpp dox bu dee am kon nag matal moo sëkk ndax posture ak doomu ak jiite rek moo la ci ak dàkk bu mu sëkk kon nag ñu ngi leen sant bu baax dégg dinaa liggéey bii di Sëriñ Tuubaa daale woon ci jumaa ji wax fii li man borom bi nga wax fii li man amoo xam bi si jëm wala jëm ñëw man aanahum ala binaa'ihaa llazii fatahat yaa ngi leen ci daje tawfeex yi ñaari Sëriñ Tuubaa waaye bi fa ila doon bu dee jàngoro yàlla ko yàlla saafara bu dee yitte ak nag Allah yàlla suñu ko fekk barke Sëriñ Tuubaa kon barke kon bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. tay bu gëstoo gis leen nit koo xam ne nag day dox te xam fam jëm te fam jëm gën lépp te bu gëstoo gis leen ne leen wóor ne fu mu yegg di ngeen fa yegg te buñ fa yeggee lu ma am da ngeen ko am sëñ bi ne moom yeyoo na ko nag sëñ bi ne yeyoo na ko waaye yiweeguñu nag bu subaa ci 8 heures buñ dajee ca kër Sëñ Abdoulaye Fall Ndar ga moom mu dañ ñu def lan bëgg mu ne bu boobaa nag foofa nag la ñuy ñëwee. Serigne Cheikh Béthio Fall ngi noor moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ginnaaw ñu liggéey fi nga xamante ne mooy grande mosquée de Touba ci ndigalu Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bachir ngir ñu nettoyé li nga xamante ne moom mooy grande mosquée de Touba moo ànd ceeg jabaru Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp
ñu rafetlu bu baax a baax li nga xamante ne mooy taxawaayam suba nag incha allah ci lañ war a def li nga xamante ne mooy liggéey fii ci kër gi muy gravats bi ñu war koo jël ci li nga xamante ne mooy ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall rek ginnaaw bi mu tàggatoog Serigne Bassirou Moussa Abdou Khadre Mbacké ba noppi. mi ngi noonu ñu nekk direct fii kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ànd ci ak Serigne Cheikh Bintou Fall xalifab Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu koy liggéey ci wàccaay li nga xamante ne moom mooy màggalu Touba bi Serigne Cheikh Bintou ngi noonu ci li nga xamante ne moom mooy macha allah fa tabarakallahu ci biir kër gi di taxawu njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar taxaw bu am solo li ngeen gis sëkk la boo xamante ne ñu ko war a def fii ci kër gi ànd ceeg njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp Serigne Cheikh Bintou Fall nag mi ngi noonu jugee fii nga xamante ni moom mooy grande mosquée de Touba li ngeen gis suuf bi yëpp mi ngi jugee ci grande mosquée de Touba Serigne Cheikh Bintou Fall jël ko parce que yéene ko dugal fii ci kër gi nga xamante ni Cheikh Rafal rek a wóor nga xamante ne moom mooy seen maam nga xam ne Cheikh Rafal kenn ñëru ko ku dul sax Amadou Bamba Khadim Rasoul lii fii rek lañ ko gisee ci yoonu Baye Fall jël li nga xamante ne moom mooy suuf jëlee ko ci grande mosquée de Touba indi ko fii ci kër njabootu Cheikh Rafal maanaam suuf bi nga xamante ne ak li nga xamante ne moom la doon bale ay toju ci karo yi nga xamante ne moom la doon liggéeyee ci li nga xam ne mooy grande mosquée de Touba loolu lépp lañ jël sotti ko fii nga xamante ne mooy kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ànd xalifa bi di Serigne Cheikh Bintou Fall moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu ko ñoo ko gisandoo li ngeen gis ci grande mosquée de Touba bi lañ ko génne indi ko fii ci biir kër Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar kenn du Serigne Touba kenn du Cheikh Rafal Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla na fi yàgg loolu te wér Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir yàlla na fi yàgg loolu te wér macha allah. noonu fii kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ànd ci ak xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Cheikh Bintou li ngeen gis mooy li nga xamante ni moom la Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké Al Bassir joxe woon digal ngir ñu bale li nga xamante ne moom mooy jumaay Serigne Touba gi Serigne Cheikh Bintou Fall nag ànd ceeg njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp li ngeen gis lépp mi ngi jógee ci résidence ba Serigne Cheikh Bintou fas yéene ko jël dugal ko ci biir kër gi mi ngi nii ngeen gis lii moom mooy karo yi nga xamante ni moom lañ doon nettoyé démb maanaam bi ñu defaree karo yi ca jumaa ja mooy karo yi nga xamante ni koo teggi tam doon tàng yu sedd yi lan fa def yoo xamante ni bu naaj bi tàng karo yu sedd ngay am ñu nekk fii kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar Serigne Cheikh Bintou nag jël li nga xamante ni moom mooy bépp suuf boo xamante ni bale na ko ca jumaa ja indi na ko fii ci biir kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar du ko fi sëkkee mi ngi noonu kon di Serigne Touba rek ko man macha allah ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi noonu suuf bi nga xamante ne moom lañ jëlee ci biir bërëb ba ca fi nga xamante ne mooy grande mosquée de Touba moom lañ jël di ko indi fii ci biir kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar di ko fi sëkkee mi ngi noonu. mi ngi noonu ngeen gis suuf bi nga xamante ne moom lañ jëlee résidence Cheikh Khadim maanaam ci grande mosquée de Serigne Touba bi moom lañ jël di ko sëkkee fi nga xamante ne moom mooy fii kër biir kër Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ak Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ngi noonu ngeen gis. ñuy liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy biir kër gi ànd ci njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp di wax jërëjëf Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima Fall macha allah. Cheikh Bintou Fall a ngi noonu Fall yaram yàgg fi loolu te wér mi ngi noonu ginnaaw macha allah. ndeysaan ndeysaan. loolu xew jàmbaar nga ku baax nga. ku baax comme kóllëre. ngay sant bu baax. yàgg bi. ndax ba Serigne Modou Abdoulaye ba léegi demoo fenn yaa ngi fi rek. ndeysaan yàlla yàggal la lool te wéral la. amiin macha allah.